Guy le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf problème mu date am na ci réew mi ci ban date la ñuy organiser élection présidentielle l'observateur nee nañu loolee mooy jur jàng ji kenn amagul tontu li ni njiit réew mi fi nekk di président Macky Sall mandaam ci boppu Sénégal ñaari fan ci weeru avril ca lay jeex bu jeexee tey élection amul ci réew mi ba ñu war a mën a tànn ki koy wuutu bu boobaa nees di lijjante yëf yi l'observateur nee nañu mooy coow li Ahmed Ndiaye dib juriste nañu ci yéenekaay bi waxuma la ab crise institutionnel waaye ci tsunami institutionnel ci la ñu jëm ne bu weesoo ñaari fan ci weeru avril Macky Sall mënatutal ci réew mi benn décision bu valable en tant que président ONG 3D du Moundiaye Cissé bokk ci kuréel gii di aar suñu élection mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne danañu jóg sol seenu dal dem seeti candidat yi war a bokk ci élection yi waxtaan ak ñoom ngir ñu déggoo ci ban date la ñuy organiser élection yi ci jamono joojee waa Parti démocratique Sénégal ak candidat yi bëggoon a bokk te ñu tëy leen ci parrainage yi yéenekaay bi nee nañu ñoom li ñu bëgg nee nañu mooy processus électoral bi ñu tàmbali ñu yemale ko fi dakkal ko te tàmbaliwaat beneen keneen ku ñu bari xam ci réew mi di Robert Bourgi avocat la conseiller politique la moom Robert Bourgi mi ngi xamal waa l'Observateur ne gisul nan la ñu mën a muusaka maccet ba mën a organiser élection présidentielle ci Sénégal avant weeru mai wala weeru juin journal la mandat mel ni ku koy tontu ndax moom yéenekaay bi mi ngi laaj est-ce que wote yi dee su ko taftafe maanaam organiser ko ci mode fast track cacophonie dig pa ci xaw vox populi nee nañu moo am guddi yu ñu toll ci acteur politique yi ci réew mi li jur réeroo geeg ñàkk déggoo gi journal bi nee nañu benn ca mooy ci ban date la ñuy organiser élection yi feneen fii réeroo gi am moo di ci concertation di waxtaan yi ñuy wax ci réew mi Karim Wade ak yeneen candidat yi ñu recalé ñoom li ñu wax leer na nee nañu nañu reprendre processus électoral bi Alaaji Malick Gakou yéenekaay bi nee nañu date bi mu gis ne mooy date bu baax bi mooy 3 mars ñiy jàppal tànk Bassirou Diomaye Faye ci coalition Diomaye président nee nañu date bu neex waaye mën na koo jàpp waaye nañu fexe ba organiser élection présidentielle avant le 2 avril public yéenekaay mel ne ku naan ñoom nag mu di waa Pastef ga woon kenn xamul lu ñu bëgg ndax ñoo ngi wax ñaari wax ci mbiri organisation élection yi émissaire Ousmane Sonko li ñu wax mooy nañu reporter wote yi farandoy Diomaye Faye ñoom ne nañu def élection yi ci date bi ñu ko jàppoon maanaam 25 février fi ñu tollu thème bi bés bi le jour mi ngi ñuy xamal ne waxtaan ba juboo rek moo ñu ci mën a génne ñu génn fa dem ci source mi xëy di ñu xamal li tax ba magistrat bi di Cheikh Ndiaye bokk ci juróom-ñaari juge ca conseil constitutionnel bokkul ci ñi siégé woon ca dogal bi conseil constitutionnel joxe bu yàggul li ñu bari jàppoon mu di li ko waa Parti démocratique Sénégal di tuumal mbirum guerre di corruption moo tax source ne nañu du loolu li ko waral mooy ba conseil constitutionnel di lijjanti recours bi fekk ko ci réew mi moom magistrat Cheikh Ndiaye te bu muy tukki booba it fekkagul sax waa conseil constitutionnel jot recours yi tribune yéen kay nañu waaye bu wax ci neex nag ba ñu fàtte cas bu docteur Rose Wardini ak ñaari mbubam mu di double nationalité am journal bi mi ngi laajit bu ko mooyee moom ndaw si Wardini ñaata candidat la ñu validé seen candidature te fekk ñaari nationalité la ñu yore lii si ko nañu Alaaji Malick Gakou moom nee na bu ko kenn boole ci candidat yi yore double nationalité Pologne gi ñu koy waxal Alaaji Malick Gakou nee na amul moom ab sénégalais la bu dara raxul mu rax ci dolli moom Alaaji Malick Gakou ne maa ngi sàkku ci candidat yi jiital ci nag candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ñu leeralal askan wi ci seeni nationalité ak ci seen situation fiscale Walf Quotidien nañu Alaaji Malick Gakou génne na quitus fiscal am teg ci taabal ji ba noppi joxe datam ngir élection présidentielle 3 mars mooy date bi mu proposé Macky Sall moom it mi ngi wër date bu baax Le Quotidien moo ko bind ba di ñu xamal ne Macky tàmbali na concertation yi enquête yéenekaay di ko dëggal ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xibaar it moom yéenekaay bi ne ñi newoon ci kaso yi te ñu libéré leen bu yàggul parquet bi moo ne nañu leen libéré d'office ñi bëgg a xam ndax ñooñu ñu libéré bu yàggul danañ leen indemniser am déet tontu li mu ngi ci xët mu njëkk journalisé ko ñoom ñooñu ñu tudde ay détenus politique te ñu génne leen ci kaso bi bu yàggul duñu jot benn ndàmpaay maître Amadou Diallo di leeral ci journal bi ne kenn jotu leen a jugé te bu jugement amul indemnisation di ndàmpaay